الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. mbokk jullit yi gannaaw bi sant Yàlla mi nga xam ne moo waxal ñun ci alquran waaye dafa wax ne yéen ñi gëm yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne respecté ngeen ma gëm ngeen ne man Yàlla maa leen bind gëm ngeen ne bokk na ci sama kéemtaan yi ma bind asamaan ak suuf mënu leen ko. yàlla boo xoolee yaa ngi leen di daf lay wax ne la yow mi nga xam ne gëm nga ne sama miracle yi dëgg la am nga ñuy man gëm nga ma gëm nga ne man maa wax ne bokk na ci sama kéemtaan yi ngay nelaw tubaab yi li ñuy bëgg a bind mënuñoo bind nit te du nelaw mënuñoo def ci doomu aadama bi loo xam ne du nelaw yàlla mu ne wa min ayaatihi manaamukum mënoo nekk nelaw yàlla mu ne lépp kéemtaan la ba mu war a gëmee parce que teg naa sa kanam lu leer loo xam ne su ma la waxee ne danaa def lii war nga koo gëm mu ne bokk na ci yooyu guddi ak bëccëg wa min ayaatihi laylu wan nahaar seen rek nañ taal lamp yi seen lamp yi buñ ko taaloon li ñu am yëpp buñ génne woon seen machine yi gën a foor kukku dana ñëw kukku dana ñëw maanaam lëndëm dana ñëw buñ taaloon lumière caat bi yëpp yàlla mu ne waaw wa min ayaatihi laylu wan nahaar est-ce que guddi ak bëccëg bi ngeen di dund warta tax ngeen nekk ci ñoom iman yaa ayyuha alladina amanu yàlla mu ne maa ngi discours maa ngi wax ak yaa ayyuha alladina amanu yéen gars yi nga xam ne gëm ngeen mu ne laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu interdit ne bu leen lekkante ci seen biir seen alal yi laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili yow xam nga ne moom moo la ñu ne jëriñ yee ko moom waaye gannaaw màggaguñ nga ne gannaaw xale yu màgguñ xàmmeeguñ xamuñ seen bopp ñaata kër la bàyyi xaaral ma sant bopp ne budget bii yow lañ ko wàccal leer na leen ne dañ ko jox ngir peuple bi moo ko nga ne sama njëlbaan defal debi sama njaboot defal debi sama doom defal debi sama kër defal debi ma justifié ko yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil ci peuple bi la jëm moo tax islam bi la wax mu ne bala ngeen a ut xaalis yar leen seen bopp ba pare yar leen seen bopp moo tax état yi budget yi ñuy joxe ñii ay 7 milliards bu ñu yaroon nit ñi ba pare moo gën parce que dañoo wax ne da ngay yar nit ki ci lu moomu mu bàyyee ko fa sinon añ kenn lu mu ner ceeb lu mu ner boo ko yekkee ci bool bu tig amu njëriñ parce que duñ ko mën a lekk mu ne bala ngaa jox nit ki alal bi est-ce que analyser nga ki ngay jox alal bi est-ce que yar na ko boo demee ci réew alal bu ñu ministre nangam bala moo jot budget xam nga nu ñu def ñaata alal la am bés bu ne ñaata moo dugg ci comptam weer wu ne ñaata moo dugg bu ëppee ñu ne ko lii lan la waaw est-ce que ñun suñu état Afrique est-ce que am na fi boo ko waxee ñu xarit diw la mooy yi ñu dénk la alal bi moo doon daal nga ne kenn pour la say moo tax islam ne la dama bëgg nga yaral ma yow état nga yaral ma nit ñi bañ xam lan mooy yaral lan mooy loolu mu bàyyi ko lan mooy muñ parce que boo muñu doo mën a bàyyi lu neex alal bàyyi nii mbaa ko tiit mais muñ naa parce que nekk suma alal man dañ maa jox rek pour ma yeggale ko amaana la kóllëre la addul amaana ci jàng ko ci alquran yóbbante yi danañ koy yeggale ci ñi ko moom léegi nag lan mooy tax ba mën a yeggale yóbbante bi mooy muñ nga am muñ kaay nga am personnalité nga gëm sa borom bi wax ak yow yàlla moo wax ak yow de yàlla moo yaay nga dina amul ku mag ki moo wax ak yow de nga ne foo ko dugal te moomoo ko dara ko génn ci nii wala ci naa wa inna yawmal qiyaamati la aatin wa maa antum bi mu'jiziin audience dana taxaw loo ci laalum te moomoo ko man mi nga xam ne maam mi moom mi di jaay mi danaa wax ne la waaw 100 francs yi tax ma jël ko te moomoo
comment justifier lii lu tax lii nekk 200 nga def ko 300 dégg naa benn waaye mu ne jamono Senghor budget bi 600 millions la woon te jamono ci la gënoon nekk léegi 7 milliards nangam ak nangam millions war ko nit ñi maanaam affaire bi Turquie seen bés ba mu gis seen dërëb moo baaw am ñu dem ba islam dafa wax lii nit ñi wax lii waaye bàyyi li nit ñi wax li islam wax islam nee na alal dañ koy liggéey du ko lijjanti loolu islam wax de nee na alal da nga koy ñàkk da nga koy ñàkk mu barke topp sa njaboot topp sa doom doo jëndoo place yu bëri doo ñëwal la ñu teg la ñëpp taxaw sa borom jàkkaarloo ñu lay xisaab day ñàkk conséquence yi boo ma gëmee baax na boo ko gëmul baax na conséquence yi dana ñëw yàllaa ko wax nee na ku jël loo moomu lekk ko danaa ko feeñee ci yow fii ak fële xaq baaxut lu ay pauvre bokk ay mbooloo bokk ñu am ci yow confiance am ci yow óolute teg ko sa loxo ragaloo yàlla amoo kersa amoo mulukaay amoo pes amoo diplomatie tee ko nga def ci lu mu la neexee moo tax yàlla dina wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu bu leen lekk amwaalakum seen alal yi baynakum diggante seen bil baatili maanaam bu leen naxante bu leen dóorante seen biir daal moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la man xashanaa fa laysa minna ku ñu dirigé rek bokkoo ci ñun yow bokk ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi moo la génne de Yonent bi mu ne ku def facture bu baaxul rek bokkoo ci ñun man xashanaa fa laysa minna mu ne comme leer ne 10 la nga def 15 Yonent bi ne mu ne bokkoo ci ñun man xashanaa fa laysa minna man xashanaa fa laysa minna islam di la jàngal ne la al-ghinaa ghina an-nafs al-ghinaa ghina an-nafs ne la soo tiimoon ay montagne ci or te doyluwoo sa xel doyluwul sa yar doyluwul mu ne damay bëgg amal beneen montagne mu ne doylu al-ghinaa ghina an-nafs bakkat bi mooy doylu waaye continue banque yi mënoo leen a fesal dëkk banque yi mënoo leen a fesal foo dem rek ñu jël bu Sénégal feesee nga jënd bitim réew islam ne la banque yi mënoo leen a fesal waaye nag sa xel mooy doylu al-ghinaa ghina an-nafs islam dañuy jàngal ci alquran al-karim pour nit ñi bañ a yaakaar ne lépp alal lépp alal de détournement yu bëri yi islam ne du la jëriñ dara parce que yow ci sa boppam xamoo ne dootoo nelaw nga stress bi ngay nekkee waxtu ne ñuy fëgg sa buntu waxtu nekk boo nekk ala ñuy tiit yàlla mën a jar ko mën a jàngal alquran dafa am ku yàlla wax ci alquran ne da koy fay buur wa qaala nabiyyu inna allaha qad ba'atha lakum taaluta malikan taaluta mii moom lay def buur ñu ko def qaalu annaa yakunu mulku alayna kii naka la mën a nekkee buur naka la ñu mën a jiitee naka la mën a nekkee président wa nahnu ahaqqu bil mulki ñun ñoo gën a am sañ-sañ ci moom ci nekk buur wa nahnu ahaqqu bil mulki yaa ngi wax fu ngeen teg loolu mu ne wala muy testé addunellement yàlla kii amul alal gis nga ñoom ñu gisee de maanaam dafa am ñoo xam ne dañoo gis ne alal bi mooy jiit yàlla ne non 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 wala muy utta yàlla ne ko waaw ñu ne yàlla waaw kii nga yónni benn waay sa yonent bi mu ñëw ne mooy nekk suñu buur wala muy utta saatan minal maal te teewul budget bi nekk ci loxo mu ne mooy nas mooy nag doo mën a nekkee yàlla ne déedéet du noonu de bu leen yaakaar ne ci budget bi rek moo amee kàddu bi de wala moo amee pouvoir bi de wala muy utta saatan minal maal qaala inna allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi xoolal réponse bi yàlla def yàlla dafa am comme choisir wax benn yonent ne ko waxal nit ñi ne leen diw laay fal buur waa réew ma wax yonent ba ne ko sa borom fi mu teg mbir mi du barabam amul li mu def parce que kii pauvre la amut ci ñoom alal bi ak budget bi mooy àtte waaye sa gannaaw xool bu baax a baax yàlla ne ko daal ne leen budget bi du dara inna allaha astafaahu alaykum yàlla ko tànn ba pare may ko wér may ko xam-xam yàlla ne leen choisir naa ko parce que xel mi
ngeen di choisir ak man ni may choisir du benn li wax yàlla yàlla ne ne ki ngeen di jox xaalis bi ki ngeen di fal mu ne bàyyi leen ci moom ñaari mbir na xel mi ñor ba pare na am xam-xam xam nga xel mu ñor ak xam-xam duñ benn de xam-xam mooy li nga jàng nii moo ko mën koo résister mais est-ce que mën nga ko appliquer mën ngaa wax en plus waaye loo ci déggee mënoo cee déggee dara moo tax yàlla mu ne la xam-xam ak xel duñ benn kii moom mokkal la rek waaye mënu ko firi mën naa leen discours bi nii rek waaye mënu ko firi boo ko liiroon ba pare ci xamul li ci déggee xamul li nga bëgg a wax yaa mu ne bu leen soxla bopp dama soxla koo xam ne zaadahu bastatan bil ilmi wal jismi moo tax orientation yi islam di wax ñun ñoo solo suñu bopp waaye yàlla nee na war leen war a solo de parce que wa ammaa samuuda fahadaynahum fastahabbu al-'amaa 'ala al-hudaa nee na ku ne rek yow yaa choisir leen mais gannaaw boo xam ne wax naa maa faratnaa fil kitaabi min shay am dara lu ngeen di soxla ci leeral lu may indi naa ko ci alquran ni ngeen di dundee ni ngeen di nekkee seen biir ni ngeen di takkee jabar ni ngeen di fëlee ni ngeen di fëlee ni ngeen di amee seen biir lépp moo tax alquran wala takun mina al-ghaafiliin bu dëkk ci sàggal bul jël alquran sànni ko ci gannaaw di déglu waxi nit ñi ki bind nit ñi bu waxee déglu ko te mooy alquran day fekk mu nit bu gën a leer ñu ngi alquran moo tax discours bi tey ñëw di wax ak yow ne la respect ak nun ak yar ak teggin moom ngeen di tabax ba pare lu ngeen ci teg bu baax mu ne il faut ngeen préparer ki ngeen di jiital il faut ngeen préparer il faut ngeen préparer ko moo tax islam ne teggin dañoo bëgg bayaan dañoo bëgg leeral ki leen choisir kat nii la juddoo fii la juddoo lii la jàng lii la xam ñu ne lu tax lii yëpp mu ne lii yëpp may na kalpena ngi suñu kalpal mu ne bu leen demee xel mu rëy bu leen demee sama nijaay la bu leen demee di ma neex bu leen demee jox nañ ma 100 000 yàlla mu ne bu nga demee looy am problème demee leen ci tànn bi nga xam ne yàlla noonu la bëgg ngeen tànnee mais li ngeen am ci alal yëpp bu ngeen ko dajalee woon te tegu leen ko fu leer du jëriñ moo tax yàlla ne Allahu ya'lamu haysu yaj'alu risalatahu yàlla nee na man xam naa fi may teg sama lettre bi moo tax mu ne wërsëg yi may joxe yàlla boo wàccee nee na wërsëg yi ma joxe wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi nee na am na ñoo xam ne su ma leen wërsëgaloon wërsëg bu bëri rek mu beru moo tax dama leen jox par ndànk-ndànk rek parce que loolu moo gën ci ñoom mu ne am na ñoo xam ne rek damaa gis ne bu ñu amee léegi 1000 dañuy séddale 600 moo tax ñun dama leen di jox parce que damay jaarale loxo damay jaarale wërsëg yi ñeneen yi ci ñoom yàlla ne xam naa ni may defee yaa Allah ya rabbi wax naa ñun bi sallallahu alayhi wa sallam ñun wax naa ñun ñun bi nee na dañ rafet njort rafet leen njort ci yàlla rafet leen njort ci jaamu yàlla yi suñ député yi dañu rafet njort ci ñoom ne lu baax lañ bëgg yàlla mu ne nit ñi bu ñu leen di sonal représenté leen dana leen sant dana leen gërëm waaye ci biir ñoom nag xam ne assemblée bii du bàyyi du kër bàyyi kenn du kër yaay kenn assemblée farata lañ fay wax du sama mbayaan du tàggaate du tiitalaate du kas ku leen présenté nit ñi da nga war a am jikko bu rafet da nga war a wax bu rafet mu ne yéen ñi nga xam ne ñii dañ leen a représenté di wax di loo xam ne day rafetal seen mbir gërëm leen sant leen rafet leen ñett si ñoom rafet ñett ci ministre yii nga xam ne ñu leen seetlee si yàlla danañ ko def di ko war a teg ba pare ñaan yàlla rafet ñett ci ñoom ba pare ñaan yàlla ne Allah ya rabbi sama ngi nii boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk yàlla bu ko kenn nit mën a lekk yàlla bu ko kenn nit mën a lekk ya Allah ya rabbi óoluwuñ kenn ku dul yow Sénégal a ngi nii yaakaaruñ kenn ku dul yow Sénégal a ngi nii ñaanuñ kenn ku dul yow ya Allah ya rabbi yaa wax ci alquran ne yàlla du teg fenn teraanga di ko dindi fekk ñu teraanga ne bewuñ ya Allah ya rabbi yàlla buñ bew ya Allah ya rabbi nit ñi li ñuy mën contrôle yàlla tax a ko li ngay gis suñ bët noppi la ci gis ko li nga xam mënuñ koo xam yow rek yaay alim nangu
nañ ko ya Allah ya rabbi yàlla nga xool Sénégal bëti yërmande yàlla nga xool Sénégal bëti teraanga ya Allah ya rabbi yàlla nga orienté ñi narutoon a jub yàlla na leen jubal ya Allah ya rabbi ñi naroon a réer yàlla na leen gindi ya Allah ya rabbi ñi feebar yàlla nga leen faj ya Allah ya rabbi ñi xamul yàlla nga leen xamal ya Allah ya rabbi ñi ñëw ci dëgg yàlla nga leen teg ci yoon ya Allah ya rabbi ñi amul njort yu rafet yàlla na leen may njort yu rafet ya Allah ya rabbi ku ñu bëgg a dominer yàlla ko dominer ya Allah ya rabbi ku ñu bëgg a ndax yàlla ko yàlla pexem yàlla daan yàq pexem ya Allah ya rabbi yàlla ñu fokkal suñu asar mooy suñ mboro yi nga xam ne doon nañ ko suñ maam yu baax yi Cheikh Amadou Bamba liggéey loo xam ne ci réew mi ndox mënatu koo fay Maam Hadj Malick ñaan ne mi ngi tegee ci njubu siraatal mustaqim njubu yooyu yàlla ko téye ya Allah ya rabbi koo xam ne bu ñëwee dafay texe ajibu daay Allah ya Allah ya rabbi yàlla moo ko doole ya Allah ya rabbi fay ko daal Cheikh Ibrahima Niass bii bu ko kontur ya Allah ya rabbi yàlla moo téye réew mi ya Allah ya rabbi yàlla ñu may ay président yoo xam ne suñ mbir yi suñ maam yi tabaxoon du ñu màgg ko ya Allah ya rabbi suñu asaar ku ko bëgg a màgg yàlla ko màgg ci sa doole ci sa kattan wax nañu ak moo dem yàlla su fi imam bi toogee na ngeen ñaan yàlla ci woon ne yàlla dana ko màgg الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة الرفيعة له والفضيلة أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه وزلنا بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه وقال تشريفا لنبيه وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفي خيرك واكشف عنا من البلاء ما لا يشفي خيرك واكشف عنا من البلاء ما لا يشفي خيرك ليس لها من دون ذلك كاشف ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين اللهم أمنا في أوطاننا اللهم أمنا في أوطاننا اللهم أمنا في أوطاننا اللهم أيد إخواننا في فلسطين اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم ارد إلينا مسجد الأقصى اللهم ارد إلينا مسجد الأقصى اللهم انصر إخواننا في فلسطين يا ربنا يا خالق العوالم يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم حل بيننا وبين كل ظالم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم